auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum sunu mbokki téléspectateur yi jàkkaarlu Lamp Fall TV ci biir Sénégal ak bitim réew ñu ngi leen di ndokkeel baax di leen siyaare ñoo ngi siyaare ñëpp tey sàkku nag ñëpp baalu naq noonu lañ siyaare Serigne Cheikh Mountakha Mbacké journal des Mourides du ko ñaam yàgg tul tànd wér waaye du ndokkeel bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall ci liggéey bu réy bu nga xam ne Baye Fall ña nga foofee ca dëkk bu sell ba di Touba waaye du ndokkeel tey ñaanal baax jàmbaar l'islam ji nga xam ni muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké ku mat a ñaanal a ngoog ndax tegu ci yoonam ak baaxam ak yittiyam ak bëgg l'islam waaye xam loolu nag koy maamam xam mooy juróomi Serigne Saliou Mbacké bokk ni ko annoncé woon démb rek xam ngeen ne tey ñi ngi waajal nag jataay boo xam ni dañ ne xoon daan ci waxtaane jàmbaar joo xam ni Serigne Saliou Mbacké ki ñi ko waxtaane nag dañu bokk ci njabootam mooy lan dongoo tarbi yi nekk na xel xum kenn ku ne daan wéet ak sëñ Saliou mbaa nga doon fanaan ak moom mbaa nga di ko bës ñoo am itte jooju lan la nag tey dëgmal bis bu rëy mooy le 1er mars muy bisu alxuraan ak bisu xasayid ñu ciy fàttali ko jàmbaar jooju di Serigne Saliou ba di ci ñaanal Serigne Cheikh Mbacké ak njaboot Serigne Saliou Mbacké yëpp xam naa bala maa sore dama jox jëwriñ ji rek sëñ Abdou Ndiaye bu nuyoo ba noppi rek incha allah ma ñëw ci Cheikh Mbacké kan ñi soo ko nuyu sëñ Abdou asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu mu tëdd la siyaar te di la yóbbante nuyoo nag ci kilifa kër gi. di la yóbbante nuyoo ak i ñaan ci moom. sëñ Ibrahima mu feggee ak moom gi te di ko jàppale. di leen yóbbante nuyoo ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. li njëkk loolu nag ñu ngi siyaar baax Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko. bu ko dara gàllankoor ba liñ yéene sëriñ bi ak ñu baax ñi liñ ko yéene lépp suñu borom dëggal loolu ba mu def lu kawe njortam di siyaar suñu buntu ci moom nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal di ko sant di sàkku ci moom ñaan jëflante noonu ñun loo xam ne daa mel ni jaroon na sax ñun bis bu set ñuy tànt di ko sant te xam na ko te xam nañ ko ñu ngi koy ñaanal bu baax di sàkku ci moom ñaan dimbali nañu lool nuyoo googu ñu koy nuyoo ñaan yi nag ñu ngi koy ragalaat ci njabootu sëriñ bépp di siyaar baax sunu jëwriñ Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sunu jëwriñ ñu koy siyaar bu baax di siyaar mbooleem nag moom la ñuy teg siyaar bi ci loxoom mu rogalaat ci Serigne Saliou Sall rogalaat ci ñëpp di siyaar Serigne Dame Seck sunu xarit fale ci Touba di siyaar Serigne Alhaaji Ndiaye Diouf ak Serigne Cheikh Mbacké kan mi nga xam ne moo yore wàllu communication ci ñun di teg nuyoo bi ci Serigne Samba Diop coordonnateur Serigne Fallou Ndiaye ñu jot leen nuyoo bi mbooleem donga yi nekk ci réew mi ak bitim réew ak fuñ mën a fare dëgg la naxnu xiyaalu wala xiyaalu ajdaru bi an yuqassasa bi fadlin yuddaru barakallah Serigne Abdou Ndiaye ma fàttali ñu lay jëwli ñu liggéey bii ñu dégmal ak yi weesu ak yi ñu jëm xam naa damay jox kàddu gi Serigne Cheikh Mbacké Kane le chargé de la communication mu nuyoo ba noppi ma soog a ñëw nag ci Serigne Alhaaji Ndiaye Diouf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi Serigne Mountakha Mbacké te di ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko fi tamay ko wér ba yéene ji mu am ci àggale yéene maamam ji Cheikhul Khadim mu defee ko na mu ko bëggee ci bàkki Serigne Saliou di nuyu suñu buntu ci Cheikhul Khadim muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou te di ko ñaanal moo ko rakkam yëpp suñu borom may leen kattan ak wér ba yéene ji ñu am ngir àggale seen yéene yi waajur wa di Serigne Saliou Mbacké ñu defee ko nañ ko bëggee ci bàkkim Serigne Saliou di nuyu it bépp donga tarbiya boo xam ni mas ngaa jaar ci daara ji ci loxoy Serigne Saliou ñoo ngi leen nuyu ak fépp foo xam ne yaa ngi fa nekk ci àdduna bi di nuyu it bépp soppe it boo xam ni ginnaaw bi nga xam ni biñ jógee ci daara ji dafa gis liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def mu sopp ko ànd ko ñun
ñu ngi leen di nuyu fépp fu ñu nekk te di la nuyu yow it Ba Ibra Thioune di nuyu Serigne Ibrahima Gueye ak bépp koo xam ni yaa ngi ci biir Lamp Fall di fi liggéeyee. ñu ngi lay nuyu di joxewaat kàddu gi ba li fekk incha allahu rabbi muy dellusiwaat ci ñun incha allah. turakal Serigne Cheikh Mbacke Kane yow it ngay doon ko ràññeeku ci liggéey bi saa su ne lu mel ni ba am daañu seet ni nga gérer communication bi am na solo sëñ El Hadj Ndiaye Diouf yàlla jox kàddu gi nag nga nuyoo ba noppi ñu si ñëw sëñ Matar. waaw aouzu billahi min ashaytani arrajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin wa ala xayri xadimihi bilhabli almatin wa man iqtafa atharahum ila yawmi ddin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen téléspectateur u Lamp Fall TV ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal di sàkku ci yéen ak ñaan di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi comme ni ko suñ jëwriñ waxee Cheikh Mountakha Mbacké hafidahullahu wa rahahu di ñaan yàlla suñu borom sàmm ko aar ko ba naal yi nga xam ne moom la naal ci liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko yàgg naal yàgg àggale te ànd ko mboolem taalibe yi ak mboolem donga yi. Serigne Cheikh mu Serigne Saliou tamit mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Serigne Touba ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla sàmm ko aar ko wéral ko ba lépp loo xam ni ay naalam la ci liggéeyal Serigne bi mu àggale ko te ànd ko donga yi ak mboolem taalibe yi di sof suñu nuyoo rek ci nuyoo suñu jëwriñ ji. ngir gën a gàttal di nuyu mbooleem personnelu Lamp Fall TV ak mbooleem donga yi fu ñu mën a nekk rek ci àdduna bi ak ci région yi. ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay. di ñaan yàlla suñu borom li nga xam ne moom lañ dëgmal yàlla suñu borom jàppandal ko. bismillah. jërëjëf sëriñ Alaaji Ndiaye Diouf ma fàttali rek ni bés bu rëy boobu ñuy waajal muy le 1er mars muy bisu xasida ak ñaan ci dongay te tërbiye ñu koy def fii ci Colobane. di édition 2020 xam naa ni sëñ Matar yow laay bàyyi nga nuyoo ba noppi rek sëñ Dame Seck yow laay bàyyi nga nuyoo ba noppi rek ñu dugg nag ci waxtaan incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki taalibe yi noo ngi fekk ñëpp fi ñu toog ku ci nañu jox la loxo siyaare la di la jéggulu di ci jiital borom daara ji nag Serigne Alioune Thioune di teg am nuyoom ci loxoom sëñ Ibrahima mi toog ak siyaare waa Lamp Fall gépp di rafetlu seen jëf ak seen liggéey bu rëy ci kër Serigne Touba ak seen yéene fu ngeen bëgg mu àgg fa yàlla na ko Serigne Touba ful barki borom Touba. sunu borom yàlla na nu fi bàyyil suñu Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ñu def ko occasion nag ci ñaanal suñu sang bu sell bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak ñu topp ci ginnaaw ñëpp nga xam ne ñu yalwaan fu murit ne rek nañu ko mayal ak ñaan ak ay salaatoog lu man na fi yàgg lool te wér te liggéeyub maamam bi mu yóbbu fu kawe njort ci biir ñaan yooyu ak nuyoo boobu ñu di ci boole suñu bokki donga yi nga xam ne ñooñu yebal ci barab bi ndax am yaakaar ci ñun te meluñu noonu waaye nag ñuy mottali ko sëriñ bi rek di leen wax ne ñoo ngi nuyu ñëpp fu nit mën a ne dañu gis rek ñoo ngi lay nuyu baa nga di ñu dégg di yaatal nuyoo bi bu baax di ko jaarale ci tàmbalee ko ci ni ko suñu Abdou waxee rek suñu jëwriñ ju jëkk muy sëñ Sidi sëñ Saalum sëñ Abdou Lat ba wàcc ci moom sëñ Abdou Ndiaye mii di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp daal sunu kàddu fekk leen ci jàmm di ñaan suñu borom defal ñu nga rëmul sëriñ Cheikh moom sëñ Saliou suturaal ñu it ñu topp ko ni woy juróom wa bëggee woon ñu topp ko jërëjëf sëñ Dame xam naa dañuy def benn rappel tuuti sëñ Abdou Ndiaye ci bis bi ñu dëgmal muy le 1er mars ngeen di ci def bisu ngeen koy def bisu xasida yàgg ngeen koo def moo xam ne historique bi rek bala ñëw ci thème central bi kenn ku ci ne am loo ci wax rek muy historique bis bi ndax bu ne journée xasida dédiée à Serigne Saliou Mbacké ci digale Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ñaan ñoo ko def dongo tarbiya yi nga xam ni ñoo jaar ci daara Serigne Saliou te barewul ñoo xam ne daar nañ ci daara organisation mel nii ndax bu xel ko ñëwee mbaa lu mel noonu mbaa Serigne Cheikh woote ci nga xam ne ñi am nañu organisation donc rappelu bis boobu muy journée xasida d'habitude kañ ngeen ko tàmbal ak nu may faral di def. waaw sëñ Ibra ñu ngi lay nuyu te di la siyaar moom de li nga njëkk a leeral la ci am solo mooy ñiy def jëf ji ñooy dongay sëñ Saliou yi ñoo ci jiitu buñ ne donga nag mooy ñi sëñ bi yaroon xam nga ne nit ak kam yar dañuy jigee lool dañoo wax ni sëriñ bi danañ ko xamee ci doomi boppam di ko xamee ci ñam yaral boppam di ko xamee ci mbindum boppam buñ ne ñun ñooy yar nag ñim yar ñooy def kon dañ ñëpp danañ séentu ni kon
na muy defee lañ doon war a def bu dee kañ lañ ko tàmbali nag bañ xàmmee ko laa lay mën a wax ndax ñun xam nga duñ def loo xam ne dañ koy teg suñ bëgg bopp day am cëslaay ndax sun borom bi tabaaraka wa taala moom la sopp mu bind weer yëpp séddale ko ci fukk ak yaar inna iddata suhuuri indallahi isna asara sahra fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatu xurumun fukki weer ak ñaar la yoo xam ne yàlla da cee jukki ñeenti weer ne lii mooy lasonul xurum yi weer yooyu nag boo xoolee ñett yi dañoo lëkkaloo muy diggu Tabaski ci la sëñ Saliou Mbacke gane àdduna waaw buy def dara da koy wutal sabab booy xool Tabaski moo ci topp Muharram topp ci rajabul fardi yi moo beru moom la ñuy tànn bis bii di ko ci def rajab googu nag moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne bu ñuy wax kilifa ñu baax ñëpp mooma allahu waliyul lazina amanu ñi baax ñëpp yàlla moom moo yilif ñëpp waaye ñi baax la nangoo ni moom moo leen yëf wala si na kafaru nag awliya taaxut yéefar yi seytaane yi seen kilifa moom yonente boobu moo ñu joxoñoon nañu aniboo ila rabbikum wastaxfiru min sunubikum wajtanibool maasi fii sahril haram mën nañu woon bis yi kat bokkut ak bis yi ci des lu mel ne rajab la ni dee leen ci dellu ci seen borom di ci tuub te mooy baax na bon na ci weer wu ne waaye weer yi la gën a bone ndax xam nga ne bis bu ne daraja ji mu yor ci baax boo ci defee bàkkaar lu toll noonu lay am ci mbon kon bu ñuy wax kañ lañ ko tàmbali te mel ni bañ xàmmee ko rek ndax Serigne Saliou mii nga xam ne ni ko yàlla binde moom doy na waar ndax lépp loo xam ne nit mënu koo ñàkk te di ko wut yàlla da koo def ci moom ba nopp mu bëgg koo joxe nga xam ne léegi-léeg sax yow mi koy wut doo ko bëgg waaye moom mooy doog ci jox la ko maanaam sëñ daam dana ci ñëw ci kanam da ngay daw di bañ waaye mu doog ci jox la ko bëtam da lay jël jëm sa kilifa moo tax kenn du wut ci moom sooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da doon wax naan buy taw ku bëgg a taataan bëgg a bari le bul yor sak pan de jëkkante dox yi seetal fuy xel rek nga teg fa sa bagaan doo sonn di nga am ndox sëñ Saliou daa doon barab boo xam ne day sotti moom moomu nag moom daa baaxoo woon weeru rajab bis bu njëkk bi moo wutale ko lool ak bis ci des ba ñun laata ñoo xàmmee ko foogoon nañ ni ci la gane àddina ngir di ci ñaan ñu gis ko tamit mu jox ko gëdd ñu tàmbaloon ko tamit ci daara ja di ko def ñenn ñu ne fañ nekk nag lañ daan def waaye xam nga àddina bu nekk daa am lu may laaj ndax mbooloo la sàkkani moom ci la yërmande nekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ak donte am na ay conséquences moo tax kon tàmbali gi mën nañu wax ne ñun comme daara ja lañ juddoo mën nañu wax ne ca daara ja lañ ko tàmbali muy bis boo xam ne njëlbeenu rajab lañ koy def di ci jàng di ci ñaan ba dibéer ji ci njëkk nag ñu dajeyendoo ñun ñëpp fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci caserne Samba Diéré Diallo bi feeñeel ci suñuy aadam xam nga ne nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ni woon dénk na leen ngeen di toog ak ku baax ndax day mel ni ku yore parfum day mel ni saahibul miski benn nga toog ma laal may la nga pomp xeeñ lu neex wala nga toog nga goroyaan ñëw ci yow contraire bi tamit mooy contraire ba day du ñàkk nag ñooñu donga yi nag la ñuy wax ndax donga daa gën a siiw waaye donga yeeg ñi leen sopp ñoo yore atte ndax sëñ bi daan na wax naan nit du seetaan lu mu bëggul kon buñ ne donga yi rek mooy ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ bi kon bis bi mën ngaa wax ne tàmbali ga ca daara ji la amut luñ sos dañuy ñëwaat rek ngir def tajdiid mooy li nga xam ne moom lañ doon def ñenn ñi nar koo fàtte ngir ittey jamono wala jafe-jafe jamono wala Ndakaaru mu demee wala boog lëkkaloog adduna bi loola la ñuy wanaat nit ñi ni leen dëgg-dëgg ji mooy lii waneen woo xam ne nag dooga nañ ne moom ku ñëw li nga xam ne moom ndax génn kilifa la ñu am te du ñaar ba adduna yi tukki lay lisan te kilifteef rek am solo danaa ci ñëw sëñ Dame Serigne Saliou Mbacké Khadimou Rassoul yal na yàlla dool ñu ko ay ngërëm ak leer gane àdduna Diourbel 1915 Diourbel mooy Njaaréem yàlla boole woon na ko nag ak ay mbokkam yoo xam ne ñoo bokk soxna Fat Jaxate ku mel ne sëñ Abdou Khoudous ca la bokk ku mel ne sëñ Abdou Baaxe ca la bokk ak ku ñuy wax soxna Tayratu Mbacké ñii soxna Fat Jaxate li mel ni moom nag muy doomu ndeyu sëñ Abdou Lahad ndax soxna Mariama moo jur sëñ la te ñoo bokk lépp ñoom ñooñu sëñ Amsatu Jaxate di seen nijaay waaye lii Abdou Ndiaye wax ci wàllu ci Serigne Saliou ci mbaaxam ak it organisation bi nga xam ne dongo tarbiya am nañ ko jaar ci daara yi surtout rawatina xel ko ba tey seen organisation sociale di gën a jëm kanam di gën a yaatu loolu seetaal Saliou ndax bëgg nañ daal ngeen yéen ñi jóge foofu di préparé lii ngeen mayaat ñu dara ci Serigne Saliou comme ni ko sëñ bi Ndiaye defee. sëñ Abdou Ndiaye maa ngi koy gërëm lu bari di ko sant ko ndokkal ci li mu wax sëriñ bi moom mbiram dafa neexut a xam ndax dalay defarloo nit fekk da koo defar ba noppi sëriñ bi dalay jàngalloo nit fekk xamaloo na ko lim war a xam lépp
dongab sëriñ bi it nit ñi dañ koy nuróoleeg beneen donga te ginnaaw sëriñ bi amut dongab sëriñ bi du mën a bari sëriñ bi moom ku ne xam na ne amut li tax sëriñ bi amut fenn ginnaaw demam sax doomam ji wane na ko kii ñu fi toog ñu koy xoole ñëpp ñu ko ñëwee ku ne rek tey bëggoon nga bokk ci kër sëriñ Saliou ndax sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou la ilaha illallah loolu moom fi ne fu waaye mën a bokk boo nu ko waxee boo nu ko waxut ñee nganu sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou ak rakkam yu baax yi ni ñu ko toppee yàlla nañu yàlla def ay taalibe ñu mën a topp ci ginnaaw rakkam yi ni ñu bëggee ko leen ko toppee sëriñ Saliou Mbacké dafa yomba waxtaane naqare waxtaane maanaam moom dafa daj jamono nit ñi it suñ borom nattoo leen daanaka biñ koy xam daa fabu la daloon way juróom ba moo ci dal nit ñi suñ Tuubaa day dund ak ñoom lu ne mu di ko tënk di ko junj nit ñi ndax mënee su ta wax ne maa fi gën waaye daana bind di wax ne na ngeen xool ñi ngeen di àndal wala tu saahib bu leen di ànd ak ardaaku alko fa tar daama arradi kon da ngeen koy bokk booba bu ko sañoon day wax ne daw leen topp ci man may Sëriñ Tuubaa waaye sañu ko ba bi muy dem lay door a wax ne na ngeen ma xeeñtu seen ndimbalul adduna ak àllaaxira maa ko yor loola moo dal Sëriñ Saliou Mbacké Sëriñ Saliou nit ñi dañ koo xamee ginnaawam fi ne dafa nax jamono ba dugal leen njàngum xasida mii nga gis akuk tërbiyaa ki daara ci seen biir kër bàyyi la leen tërbiyaa fi ne foo dem am na kuuri xasida yu jàng far force di sol tuba yi doo ngay daan sol di dox ci seenu doxin te seen biir kër bàyyi la leen Sëriñ Saliou tërbiyaa te yëguñu ko loolu sëriñ bi mi ngi ko def jamono yi nga xam ne sax lu ci ëpp nekkul xalifa daana jël ku mel ne Sëriñ Abdou Ndiaye mi boole kook mbooloo mu bari yóbbu leen Ndakaaru seen kàddu yi ñu daan yëkkati fu mu àgg rek wulli ga dafay àgg ba léegi li ñu wuutee dongoy sëriñ bi li ñu wuutee ak nit ñi ci wàllu njàngum xasida manees cee leeral tuuti mooy kuréel boo séen ñu jàng xasida yor ay téere bokkuñ ci kuréel goo séen mu yor xasida téere bi di jàng di ci xool yoro wut kër Sëriñ Saliou kër Sëriñ Saliou bu ñu doon jàng junniy xasida téere bu teew da ci bokk li ñuy jàng ngi ci seen dënn seen dereti yaram sëriñ bi da koo jàmbaale ak xasida akub yar ak teggin loolu firnde bokk na ci ñii nga tudd leen sëriñ bi seen kër maam yi ak seen kër bàyyi ni mu mel ak ñoom ni ñu mel ak ni ñu jekkoo jamono te wanewuñ ci dara niñ mënoon a bëgg adduna te amuñ ci soxla suñu sàng bu sell bii nga xam ne mooy tiitarub adduna sépp buñ ko waxee buñ ko waxut sëñ Cheikh mi yàlla na ko fi yàlla bàyyi wéral ko may ko kattan yokk wërsëgam barke borom Tuubaa noonum ko suñ borom melal ñi la ko melal ndax toppee ko rafet gi mu toppoon way juram li fi way juram di yàgg-yàgg kenn mësut ne keesug sëriñ bi Sëriñ Cheikh nga ne toog xanaa jëfam añ yee moo ko fi indi baa xéwal yee moo ko fi indi baa xar yee moo ko fi indi waaye Sëriñ Cheikh nga ne toog moom xamee su ko woon ci wetu sëriñ bi gannaaw demuk sëriñ bi nag ci la ñëw di jéem a mat baayam di feeñal jëf ji muy jëf nit ñi nag door a mos ci moom dara moom itam li daloon baayam dal maamam moo ko dal mooy naka jëkk ab liggéeykat la woon bu dee dëkk ci àll bi di jàpp machine di xolli gerte di ànd ak gone yi di wulli ay nag te ba fii may wax yow ci loolu la ne lii mooy njabootuk sëriñ bi moo yarub sëriñ bi li ma la wax ne la sëriñ bi dana jàngal nit ba mu xam mu door ko jox sëriñ daara bi ne ko jàngalal ma ko loolu mbirum baatin la koo xam ne ci daara ji nga yaroo rek xam nga li ma wax sëriñ bi wéet naag yow fu kenn nekkut ba da ngaa jàpp ne yow dong yaa di dongaam wax na la dénk na la loo xam ne it lu sag mag di gën a bari nga koy gën a teg sa kanam te bam la koy wax xale bu tuuti nga woon te loo gën a magee di ko gën a xam ñoo ngi taxawlu foofu xam naa rek di ci barkeeloo loolu incha allah fi muy waxee sëñ Alaaji lu doy waar la ndax wax nga dëgg. gis nga référence ci jamono yi dinaa ci yow ca kanam ci bu ñëwee ci wàllu kilifteef référence dafa doy waar ci jamono ji ku am ku mel ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou jamono yi muy sa sëñ war nga sant yàlla bu baax ndax xam nga waxuma dara waaye coordination bi taalibeem au niveau de toutes les régions rawatina Dakar ni ma gisee donga yi doo xamee nga xam ni kii kilifteef te moo ne moom bariwul tànk Dakar de. déedéet moom gisuma ko fi lu bari. moom du tool ya daara ja. moom fa ëpp lu ñuy taree alxuraan. di ko bind di ko jébbal ay kaamil. waaw nee daara ji rek. waaw foofa moo gën a doon makkaan. waaw te it ku la ne gis naa ko ñetti yoon dama ko fekk mu toog ci kaw. lu dul dañoo lalul dara mu toog ci suuf. wala lu suufee la muy wax na nga ko seetaat. moom bëriwul toogaayu kaw.
moom ku néew ak moom ak àdduna moom séddu ko dara. macha allah man bari na daara yéema ko fekk tubarkalla daal koo xam ne mi ngi ñuy dégg. ñoo ngi koy yalwaan mu ñaanal ñu. Serigne Cheikh mi yàgg fi. dana fi yàgg moom. waaw sëñ Alaaji Ndiaye moo fi. damay ñëw ci yow ci gis nga fii sëñ Dame bàyyee ci jàmbar jooju di Serigne Cheikh. la waajur na bàyyi woon ca la ne. gis nga lam solo mooy li suñ tubaab ci ba sunnatu insha rabbi waaye moom dafa yeesalaat ndoxinu Serigne Saliou Mbacké. daanaka da koo yokk waaye wàññiw ko ci dongo yi ci kër gi tarbiya bi ak tool yeeg lépp rek ak wàllu taalibe comme da nga koy siyaar boo ñëwee mu ëpp rek taalibe mais sëñ bi loolu c'est à saluer surtout jamono ji ñu toll nga xam tubaarkàlla wax naa ne ñu bare bu seen mbir doy na waar alaji waaw jërëjëf sëñ Dame jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye tamit jëwriñ ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom lañ indi daanaka xawee su ci mën a teg lu bari ngir am solo gi mu am solo ak rafet gi mu rafet waaye comme noonu mu ko waxee rek maanaam sëñ Cheikh moom daa bokk ci ñaan gu nangu gi nga xam ne moom la ñaani sëriñ bi nangu ci zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil Mustafa tattahidu ci loolu la bokk mooy maanaam suñu borom mi sëriñ Tuubaa doon ñaan mu may ko ay sët yoo xam ni dañuy yeesal li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn ku ne xam na ni maanaam naka jekk noonu la l'islam war a demee mooy di continuité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu fi jugee ba ñëpp jànnexee ñoom Seydina Omar Seydina Ousmane kenn ku ne xamatoo foo jëm Seydina Aboubacar moo ñëw dalal leen xamal leen ni képp koo xam ne da doon jaamu yàlla moom fi lay des képp koo xam ne yonent bi dong nga doon jaamu kon moom jugee na fi bu ko defee loolu moo taxoon tamit bi mu fi jugee tamit ka nga xam ne moo ko remplacé muy Aboubacar daal di taxawee place am loolu tamit moo continué rek ba ci jamono yi Serigne Touba bi fi Serigne Touba jugee mu dem ba ci Serigne Saliou tamit jugee fi Serigne Cheikh tamit war fee taxawee nii kon diine ji moom noonu rek la war a demee te it kenn ku mujjee ñëw da ngaa war a def la nga xam ne maanaam da ngay jàpp ni sax la ngay def wala la ngay sof nga xam ne day bokk ci diine ji boo ko doon comparé ka la jiitu woon da ngay yow lay sa objectif mooy da nga koy féete kaw waaye doo ko yéesal te loolu boo xoolee mooy doxinu Serigne Saliou ci digganteem ak Serigne bi waaye loolu mooy doxinu Serigne Cheikh tamit ci digganteem ak Serigne Saliou maanaam Serigne Saliou te alquran it loolu la wax mooy wama muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a maanaam boobu ma nga doon soññ ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi ci daw ba nga xam ne moom lañ dawoon ci xare ba bañ waxee ni yonent bi faatu na rek ñoom ñëpp daw léegi nag suñu borom di leen delloo si xamal leen ni ndax dañ naan yonent bi faatu na rek ngeen daw bàyyi lépp loo leen nekkoon mu ni képp ku def loolu te yonent bi dana mës a faatu waaye képp ku def loolu ginnaaw ak faatoom na xam ne lam def na lu ñaaw waaye du wàññi dara l'islam kon ci loolu la maanaam yoonu murid daanaka moom mooy l'islam goo xam ne moom daanaka lépp copier l'islam la amul lenn loo xam ni lu ñu fabriqué la wala loo xam ne dañ koo jëli feneen lépp rek ci l'islam lay ci dairatul islam ci lay nekk noonu it ci sëñ Cheikh mi boo gisee doxinam ni lay wóor ni li nga xam ne mooy pas-pasam mooy fa Serigne Saliou bàyyi woon mbir ya maanaam mooy yóbbu ko fu ko gën a sori loolu moom moo nekk pas-pasam te loolu moo war a nekk pas-pasu ku mu mën a doon kilifa gu mu mën a doon maanaam la war a nekk sa yitte nekkul rek bis bu set ngay dajale mbooloo yi di wax ci sa baaxu baay waaye da ngay fexe ba léegi yow jëmmi yoonu murid bi ci boppam nga marqué ci say empreinte mooy def loo xam ne yow avant ngay dajale nit ñi di wax sa baaxu baay ngir ñu lay fonkee sa baay yow nga fexe nag ba def lu tax bu ëllëgee boo ko fi bàyyee mu doon royukaay mooy walladina amanu wattabaatuhum zurriyatun bi imanin wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di ñu baax nekk ci lu baax daan ci dox ba jóge fi neen moom suñu borom nee na ña leen fa maanaam ña topp ak seen ginnaaw doon seen i sët buñ góorgóorloo même buñ mënta àgg ca seen bàyyi ya suñu borom nee na maa leen di yéegal loolu nag mooy suñu problème gis nga yoonu murid li nga doon junj léegi ci ni maanaam kilifa dafa jafe mooy ñu bari léegi day mel ni seenu kilifteef dañuy jël lépp rek ajaat ko ci seen bàyyi nga xam ne ñoom léegi li ñuy bëgg mooy taalibe yi di ñëw di leen fonkee seen baay pas ñoom ci li ñuy def te loolu nag moom la sëriñ Cheikh nekkul mooy moom day fas yéenee maanaam bay aw waaram ci li nga xam ne mooy yoonu sëriñ bi tam même boo demee ci li nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan maanaam sëriñ bi loolu la ci la soñu taalibe yi ndax loolu mooy himma mooy nga am ambition mooy nga bañ a am complexe ci benn nitu yàlla bu la jiitu woon mooy wala tuxassis fadla rabbin xad ala bi di taqaddumin faqat fa tajhala maanaam bul jàpp ni lu baax li nga xam ne moom la yàllay may na ko ñu jiitu woon rek jeex na kenn mënu cee am ci ñu mujj déedéet
te sëriñ bi tamit boo xoolee noonu la def doxee boo gisee mu raw moom sëriñ Touba boo gisee mu raw képp ku mu maaseel mooy moom bi mu jugee la nga xam ne maanaam moom la ñu baree bari ci sëriñ si jàppatoon ni war naa mën a am mooy di soxla cër ya nga xam ne moom la saxaaba ya soxla woon ak ñi fi jiit woon moom daa jël bëtam teg ko ci saxaaba yi te fi yenn saa yi da nga dégg kilifa boo xam ne tey ji boo liiree bindam wala dara da lay xamal ni maanaam foofu kenn mënu faa àgg ci seen ci mbaax ak yu demee noonu waaye déedéet maanaam aaya bi ci boppam moo ko weddi maanaam même bu dee lañ def mënoo koo defit sa pas-pas mën na laa yéegal foofu ilhaaqu rabbina moo lay mën a yóbbu ba ci ba nga àgg foo xam ni ñooñ ñoo la jiitu woon donte sax xëy na la nga defoon defum ko te loolu moom mooy alhimma bi nga xam ni moom la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon soññee naan ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat maanaam mooy nga yar sa taalibe yi ci ñu am ambition te bañ leen a yar ci njàngum kase parce que nit ki bu amul ambition du mën a àgg fenn très bien maanaam nit ki saa bu ne fi maanaam warta yem fi nga xam ne rek fi la moroomam yëpp yem nga xam ne moom day jàpp ni fii moom kenn waru koo weesu maanaam gis nga même sëriñ bi sëñ Saaliw mi sëñ Saaliw mu ñëw daal di sew waaw mu kii rek waaw gis nga sëñ Saaliw moo même boo xoolee bi muy doog a toog ci dëggal li nga wax sànq maanaam firndeel la lu mel noonu loolu mu wax ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ Tuubaa daan def ci mag ñi loolu xam nga lan lay firndeel mooy maanaam jëmmi ci jamonoom képp koo xam ni góorgóorlu gu toll ni am pas-pas bañ a mag ña amoon maanaam la mag ña amoon da nga ko am loolu rek la jubloo leeral maanaam dafa bëgg ñu décomplexé ci sunu digganteeg sunu kilifa yi nga xam ne ñooñu jiitu woon ci lépp loo xam ne ñu ngi ko doon wut ci Sëriñ Tuubaa ñu xam ne loolu jugu fi maanaam képp koo wut rek muy seex ya waroon Sëriñ Tuubaa képp koo xam ni maanaam lañ pëstéef yañ defoon ba am lañ am képp ku ko am maanaam ci jamonoy sëñ Saliou da nga ko am ba ci jamonoy sëñ Cheikh gi pas-pas boobu ku ko am def lu toll ni lañ def maanaam lañ amoon da nga ko am te kenn mënu la koo xañ te loolu tamit moom daanaka moom la doon junj ci loolu te loolu lépp mooy dellu ci himma googu muy rabbi ashaabaka bil himma mooy loolu mooy ambition mooy ngay teg sa bopp maanaam ngay teg sa bët fu kawe gis nga sëriñ bi dafa ñëw teg boppam ci maanaam saxaaba yi waxuma ay nitu yàlla yi nga xam ni ñoom ñoo ko jiitu woon waaye moom ci saxaaba yi nga xam ni foofu moom mooy plafond ba nga xam ni kenn mënu koo weesu loolu foofu la tegoon kii yam te kenn ku ne tamit maanaam noonu nga war a def sëñ Seex mi tamit ci yoon woowu la jaar kon bu ko defee xëy na ñu ci warkal jërëjëf sëñ Alaaji Njaay Diouf xam naa damay ñëw ci sëriñ Cheikh Mbacké Kane moom mooy toute la communication ci kuréel bi ndax bu ñu demee bay waajal cette journée grande journée 1er mars bisu xasida foofee ca Colobane kër sëñ Touba ga mu doon bis boo xam ne yàgg nañu ko organisé mais wax nga dëgg Serigne Saliou gis naa seetlu naa kuréel yi bu ñuy jàng kenn du téye téere maanaam daara ja ca la mokkal ga amee ca la tarbiya ga amee wax nga dëgg yent bi fee ñu sëñ Touba ca Mbàkke jël ko yor sa bokk yi ci yitte himma mooy ambition ambition mooy mooy objectif mooy yow fii nga jëm te kenn mënu la faa taa àgg si yitte yëpp fu nga ko def waaye Cheikh Mbacké ñu ngi dégg ba tey rek bis boobu le 1er mars que Colobane lay doon defoon nañ ko ay yoon nañ ko fekk bii di ñëw te fekkoon ko yeneen at mu jëm nag ci liggéey bu rëy boo xam ne bokk na ci leen Serigne Cheikh digal ndax du ngeen def dara te jaaruñ ci ndigalam ndax ci kilifteef ngeen di wii loolu laa bëgg nga dugg fi kilifteef laa bëgg nga dugg fi parce que ñu bari fi mu ne lu gën a daal dañoo paan kilifa am ñoo xam ne fi mu ne paan nañu kilifa am nañu kilifa waaye ñi nañ leen yilifee moo baaxul ak ñoom nangu yilifee leen kon ni sëriñ Cheikh yilifee dongay tari bi ñi ak ñi sëñ Saliou mi ngeen jaar tey mu néew rek ba tey rek positionné ñëpp ba teguwaat ci yoon loolu sëñ Cheikh Amadou Mbacké mu sëñ Saliou rek ko def kilifteef ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar suñu kilifa yi ak suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo yëkkatee kàddu ci ay kàddu yu am solo nag comme li nga laaj rek mooy lu jëm ci wàllu kilifteef nga xam ne day mel ni actuellement fi ñu toll ci situation ci réew mi lu problème la boo xam ne dafa jéggi dayoo ndax ñaar moo am mooy ki yilife ak ki ñu yilife est-ce que moom ki yilifee xam na lan mooy kilifteef pour mën a yóbbee ki nga xam ne da ko war a yóbbu est-ce que it kiy yóbbee ki ñu war a yóbbu moom nangu na pour ñu yóbbu loolu jafe-jafe la actuellement ci réew mi ndax boo xool ba ci sax bërëbu liggéeykaay sax boo fa demee dañ naan la est-ce que kilifa gi nga xam ni moo jiite barabu liggéeykaay bi xam na lan mooy kilifteef moo ñu dal actuellement ñun ci suñu réew mi mooy foo ci dugg rek am na jafe-jafe joo xam ne tey jii boo ko waxee da ngay xam ni problème ñun nag suñu borom defaloon ñu tawféex ñu jaaroon ci loxoy Sëñ Saliou
Sëñ Saliou xam dëgg ni nga xam ni noonu la ñuy diriger mbir noonu la ñuy gérer situation. lii nag bu dee loolu am na nga xam ne ñun dañoo war a joxe exemple ci lu mel noonu mooy incha allahu rabbi bis bi nga xam ne ci la ñu jëm muy le 1er mars thème bi nga xam ni moom la comité bi tànn mooy ñu wax ci wàllu kilifteef nan la ñuy fexee ba nga xam ni moom la ñu koy jëlee référence ci Sëñ Saliou pour mën koo tasaare mu nekk njëriñ loo xam ci àdduna bi yëpp mën nañ cee jariñoo. Sëriñ Saliou da daan jël ay ndaw dugal leen ci biir daara ji fexe ba kenn ku ne amee responsabilité ci biir daara ji muy ki ci gën a ndaw ba ci ki ci gën a mag kenn du ko bàyyi sans autant que mu am leen loo xam ni moom ci ak kilifteefam la nekk mooy ki nga xam ni dafa àgg ci yor bool dana yor bool ki àgg ci yar nag dina yar ji nag ki àgg ci dem tool dana dem tool. léegi nag est-ce que kon bu dee loolu ñun jël nañ ko muy référence ndaw li est-ce que dañ ko war a bàyyi kon moom mu bañ a am kon benn occupation kon ci biir société bi wala dañ ko war a bàyyi moom mu am benn occupation kon ci biir kër gi. loolu heure bu ñu ko defee rek ndax xale moom li koy fàbbi day bari te xamul mais yow kilifa gi nga xam ne yaa xam yow yaa war a jël xale bi teg ko ci yoon wi nga xam ne ci lay war a jàllee léegi kilifa googu est-ce que xam na yoonu wi jëm ci yàlla est-ce que kilifa googu it xam na moom ci yoon wi nga xam ne ci la ñu war a yóbbee ndaw li pour mën a dem. loolu mooy problème mu société bi léegi nag ñu jël Sëñ Saliou def ko muy référence bi nga xam ni gëm nañu buñ ci jaaree te na mu daan yóbboo xale te na mu daan yaree dañ ci mën a génn ci situation yi ñu toll ndax booy xool tey jii dëkk bi yàlla jégal mais booy xool élèves yi tey jii ñu ci ëpp tey jii yaa ngi dégg problème yi nga xam ne moo ngi am ci diggante ñi ñuy jàngal ak ñi leen di jàngal. Très bien loolu problème la ci ki nga xam ne est-ce que moom kiy jàngale ki nga xam ne moom mooy jàngale est-ce que moom li ko war ci digganteem ak xale bi def na ko te yàlla ji rek tax est-ce que tey jii ki nga xam ne tey jii moom la ñuy jàngale est-ce que moom xam na li ko wax ci digganteem ak ki koy jàngal pour moom mën a jël ci moom xam-xam bi. léegi loolu bu dee amul rek damay jàpp ni problème day wéy waxtu wu nekk léegi nag ñu fas yéene jël ku mel ni Sëñ Saliou teg ko muy référence ngir ñu mën cee jàllale suñu jamono incha allah. Sëñ Saliou Mbacké le grand pédagogue xam nga njàngale boo koy def te amoo pédagogie doo dem Sëñ Saliou boo nekk ci daaram da nga ko bëgg ngir ni mu mel. maanaam ni mu attentionné woon ci xale buy jàng di Sëñ Tuubaa digle ci kiy jàng ni mu war a mel. condition yi ko war a teg lépp Sëñ Saliou moo ko indi daara moderne parce que ku si xel comme ak daara yi jiitu xam ne itam yëpp moo doon xale yi tegu ci yoon bu ñu màggee tegu ci yoon bi nag xam alxuraan xam seen diine ba pare fu ñu dem daañu mën a ràññeet leen ñi ay taalibe Sëñ Saliou lañu mu nekk ci daara bind alxuraan nekk ci daara di mokkul xasida yi Sëñ Tuubaa yi tegu ci yoon nga génn doon référence loolu moom buñ ci joxe coupe mooy numéro 1 moo jël premier moom Sëñ Saliou waaye nag dafay bàyyi jàmbaar muy seen Cheikh Ahmadou Mbacké te seen Cheikh noonu nee na nañ ko wax àjjani baa ngi ñuy dégg te ku tegu ci yoon la parce que li mu bëgg mooy fexe ba doom ngay jub tegu ci yoon loolu la Sëñ Saliou bëgg wax ko léegi jox leen ma ndaw yi ma def ñoom li Sëñ Tuubaa defoon ci mag ña loola ki ko wax mooy Serigne Touba waaye ki mu fi bàyyi mat li mu doon organisation sociale bi mu di ci ndongol daara yi loolu ku dul woon ak Serigne Cheikh Amadou Mbacké moo noonu loola xëy na nag lu ko bàyyi la mbaa luñ ko jagleel waaye Pastef tamit mi ngi ci ñu ngi jaamu yàlla kenn dàqul jaamu yàlla jumaa yi foo dem Sëñ Saliou taxaw na fa juma loolu rek a yitteem fu terrain seede mu jënd ko tabax fa juma nanga ma gën a parce que loolu day loo xam ne ci référence ci wàllu kilifteef Sëñ Abdou Ndiaye loolu mat naa bàyyi xel wax nga dëgg te ku sañoon jëmale yii nag seen Cheikh Amadou Mbacké mi Sëñ Saliou di sa sëriñ foofu laay dugg ci yow. waaw man day sant nañ yàlla bu baax ndax nit daa mën da ñàkk kilifa dogalu yàlla nag lim ne xadaroo xaadal mana bila kadar liman yuhibbuhu ma xanxoo darar yàlla dogalam ba ànd ak bëgg-bëggam ci lay xëcc jàmm ak xéwal jox ko ku mu bëggal boppam ba noppi dox sa digganteeg lépp lu lay gàkkal mbaa naxal safaan ba tamit noonu xadaroo saaqal xiqaa bi wal xisaab li xëyri man yuhibbuhu ma al hijab comme maandu ci yow tamit mbogal dal la ba noppi mu yiir la bopp te yiiru ci yàlla dara gënu koo metti benn nag nit dogal bi moo lay jox kilifa gu mel ni Sëñ Seex nga xam ne xam na fi mu dem fi mu jëm xam na tamit fi muy jëmale ki ko topp ci gàttal dama lay wax lu leer nag ci moom ndax siyaar bi ñu ko njëkkee siyaare waxoon nañ ko ni ko toppiwuñ ko ñàkk xam ndax dëgg la ci sëriñ bi lañ judd suñuy waajur yóbbuñu fa sëriñ bi gàttanduñoo ci yërmandeem loo xam ni defal nañu loo xam ni dañ nañu réer
te sunu yàlla mën nañoo dimbali fii ñu toll sunu bakkan duñu womat te ñu ngi koy ñaan sunu bakkan ak bànneex bañ ñoo womat ba àddinay tukki ni moom xam na fi mu jëm xam na tamit fi muy jëmale ko topp loolu nag nit ku ko nangu am nga ndimbali am na ñoo xam ne nag kenn ku nekk yaay seet ko afarayta man ittaxasa ilaahu hawahu wa adallahu ala ilmin wa xatama ala sami wa qalbihi wa jaala ala basiri xishawa fa man yahdihi min ba'dillah yàlla da ngay nangu ne yàllaay sa yàlla def ko kilifa ba mu jël sa bànneex def ko muy sa kilifa si toll ñi mboolem koo gis muy la contre sëriñ si am na soxna su ndaw soo xam ne mi ngi koy teg coono yu gën a métti fop wér na leen ko sëñ bi nit ñi dañuy joxe de ku dul joxe amul yow kañ dangay xool ba xam fi ngay joxe fan la mu ma a ngi de nit ñi tamit dañuy topp amul kenn ku du topp da ngay xool ba xam kan ngay topp sëñ Tuubaa dani dafa wax ci mi la di ni itaatu rabbi moo silin bii sawir rusli nangoo topp yàlla gi ma nangoo topp yàlla moo tax ñu jub ñëpp yàlla jox ko ñu nangu maa topp déglu li ma la wax nag maanaam nit ku nekk la nga doon ña xeetoog ñoomali topp xam nga man oo ma xaritoog toppkat oo ma xaritoog musicien ñooñu maanaam fu dañ may xeex buñ ma gisee noonu lañ may def dañoo bokkut man mii tamit ñooñu uma ci kilifa ndax bu ma leen gisee noonu laay def dañuy xeex waaye nag bu dee kuréelkat yi moom bu soobee yàlla ko ma gis ñoom Fallou Ndiaye donga dañ may reen naa ma kuréelkat yi rek kay sa mbokk ku mel noonu nag loolu lañ ni wa in sahadal maqduru aw saaqakal xada ila sayqi xaqin fil xaqiqati baarion foxum fii hawaahu wa tabih li muradi yi wa ndax kullama min qablu kunta tusaani yàlla kat lañ bëgg a topp waaye du mel kon du jëmm dafa bind li nit mën a xam ne lii kii laa leen teg topp leen ko wa ma ataakum rasul fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu bu la neexee nga ni waliyu awliya waliyu day firi kilifa saakal waliyu saakal najiyu boo ne woon rais rausuru aussi man nga ko waaw la ilaha illallah bu doon xayril anisi moom mooy lépp lil baa dee bu ñu yëngal wuy ma xam nga foofu wax naa ko sëñ Modou si barki démb naa ko man de damaa yaakaar ni ku gëmoon xam-xam képp war ngaa gëm sëñ Tuubaa bu dara muuru sam ak wér billahi daaj boobu ku ci jàngoon ba ni jàng arot ñun la way ci ñetti bayit di nga am jafe-jafe surtout nag maanaam jumlatul mu fi di ñëw ci bu xàbb xayrul anis mu mat sëkk ñu mën ko dégg xam ko loolu kenn musu ko ni mu gàttee te indi ñaareel bi mooy xam nga sëñ bi moom ni mu tuutee woon ak ni mu mën a bañee xanaa nit lu mu bon am na looy tiitaroo sa deret donte sax bu fi tool boo gisee ñu ne dafa àtte ni koy waat na waat ci la mu gëm yow mii ni ngay waat ni barki sëñ Saliou am na ñoo xam ne buñ ne sama geñoo bàyyi bay ba nga xam loolu ay dëgg ñoom ki gëm feqo ko àtte li ma la jublu wax mooy nit mënta ñàkk ko muy topp sëriñ bi dafa wax ni fa kullu man adima sayxan mursida fa sayxoo seytaanu ay sayxasala boo amut sëriñ boo xam ne moo lay teg ci yoon mu jël seytaan ni bàyyi la ngay teg seytaan nag nekkut jëmm ji bér waaye nit la mën naa doon sa soxna mën naa doon sa doom mën naa doon sa oto mën a doon sa kër mën na doon lu ne ndax ku ne la nga bëgg nag sàmm koog la ko ñoŋal rek la ñor fi ñu toll kat sëñ Seex mosu ñoo digal nañu waxtaane leen ma ni damaa baax mbaa sàmm leen ma waaye fokk ñu koy waxtaane di ko sàmm di ko nar a dal ci kawam dal suñ ko barke borom Tuubaa kooku moom ku nar a dal ci kawam dal suñ ko mosu ñoo digal nañu wormal leen ma màggal leen ma waxtaan leen sama baax benn bi sax nee naa ko ñun de dañuy sant tey bég ci yow waaye ni muy def nga xam ne day defal nit lu rëy ni ba ko kenn xam ni sëñ Saliou defoon la mel ndax sëñ Saliou dinaa wax naan ñëpp maa leen war a defal ko war a defal ñëpp nag boo defalee kenn kooko di ko wax ña ci des dañ naan lu tax muy defal kii te defaluma waaye billahi bu doon lu mu defal wax ko kon loolu la ñuy fanaanoo wax kon nag comme kilifteef sëñ bi wax na ko sëñ bi junj na ko tamit te xam naa sëñ bi dana ci ñëw ci kanam ñun de kilifa buñ ko waxee ci ñun mooy koo xamante ni ci mën nañoo tette ci jub li tàmbalee ci jël benn tasawur si xaar yaa yoo si bien la tastaxiloo xanil huda wa bil ulumi staxiloo fastaxiloo bil hifsi wa tilaawa wajtali moo majalisa saqaawa wala si moom man laa yasaalu abida li rabbi ila hudahu xaayida ila hudahu lañ bëgg mooy koo xam ni danañu woon yàlla dañu woon suñ njariñul bopp te bañ ñoo woon maamam ak xëcc ñu ci intérêt boppam ñun suñuy sëriñ wax dëgg yàlla la ñuy xëcc suñ njariñul bopp la suñ te ci yàlla la ñuy tegtal moo tax ñun am nañ jam nañ jubga waaye jam nañ jubga moo tax dañ ne ñun kiñ jàpp ku ñu ba duñu wàññi dara li fii mu ñuy jàpp waaye bu ñu bàyyee ku ñu jàppaat doo bu ñu ñëpp jàppoon du ñu jëriñ barka borom Tuubaa bi nag sëñ Dame waaw sëñ Dame dégg nga man dan intermédiaire laaji tey yéen a fi toog ñuy waxtaani bis bu rëy boobu ngir fàttali rek jataay boobu nga xam ne moom la ñu amal le 1er mars ca Colobane
bis bi nag ñu bari dañ ci ñëw ndax ñi bëgg Serigne Saliou bari na te tegu ci yoon te nekk ci dëkk bi te yéen teg leen bët ndax ni ngeen tegoo ci yoon waaye nañ ñëwaat ci Serigne Saliou rek. jërëjëf sëñ Ibrahima Thion waaye maa ngi sagoo sëñ Cheikh nag. waaye dinaa ci dolli suñ jëwriñ ji ñu fi nekkal sëñ Abdou Ndiaye mii. te waxtu wu ne mu ñuy taxawal fu ne di ci daj lu ne di bàyyi ay itteem te liggéeyal sëñ Tuubaa rek tax. maa ngi koy wan sama bokki taalibe bi yëpp ne leen liggéeyam bi yombut nan ko fonk te ñaanal ko mu yàgg fi te wér. loolu sëñ bi dana ko def ndax sëñ bi ngay liggéeyal waaye li tax jub jafe ak njiit jafe ak li tax Serigne Touba bëriwut Serigne Touba daf daa wax ne nit de boo ko liggéeyaloo rek Serigne Saliou mii daana ko wax boo ko liggéeyaloo rek liggéey dong lay xam bu génnee day liggéey ba mel ni mbaam soo ko jàngaloo rek mu jàng ba mokkal te xamul dara mënta liggéey su génnee day foog ne comme gis da nga ko war a ŋàbbale daal waaw ba tax na nituk Serigne bi lépp la daa boole Serigne Saliou it daana wax ne sama daara ji bu leen sàmmaloo gone gu tuuti tey boo liggéey ngeen sàmmaloo waat ko jëwri ni kër gi ne di ko dem ci tool yi sàmm ma kee door a sàmmi lu tax mu ne damaa bëgg mu jàng fi ci diggante bi lu mu xam balaa sàmm dikkaat mu am fi ay isib nga xam ne nangu wutoon kenn féetewoo ko maanaam jëmmi Serigne Saliou ak nitam moom tëkkale kook maanaam sax nañu yàlla jéggal tudd gi di tudd leneen waaye day mel ni la maam Moussa Kana di tudd seeni doom di tudd Bamba xaw naa araam daa mel ni yàlla ak yàlla yi waaw Serigne Saliou Serigne Touba ko xamaloon boppam ba beddi ko xamle ne maa ko jur ñiy tudd ay magam ak ñiy tudd ay rakkam ñëpp ku ne daw ci soo ci ay tànkam am loo jëflanteeg moom ngir baat boobee Serigne Saliou daan jël nitam ci yërmande moom boo ciy wax ci Serigne Saliou li nit ñi jàngut demuñ ci daara ji rek ngay wax ndax yërmandeem dafa landi woon rahmaan yi suñ borom ji ci alxuraan nga xam ni aji bépp lu muy bind rek ci nga tàbbi yërmande Serigne Saliou noonu la mel ak ndimbalam ak yaatalam ci xasida nga xam ne moo tax sama sang yu sell yi jóg ñu taxawal bis bii ñuy taxawal at mu jot ñu di ci dem xasida moom day alali kër sëñ Touba di alali kër sëñ Saliou dëgg la daara yi sëñ Saliou joo masat dem ku ma mag ak ka fi nekk téeméeri at lii may wax moom la fa xam moom la fa baax mooy kër gi dana am lu mat juróom benni kuur mooy ñaari fukki nit ak juróom benn baa lu ko jige ñoo xam ne ngoon gu ne daañu taxaw jàng xasida ca kaw buñ sonnee ñeneen taxaw ba tëri jot ba beneen liggéey jot wala jàngi marax ñu dem ca kon sëriñ bi moo taxawaloon lii amul ci ñun ñi koo xam ne këram du fa def lu mel ni baa mu saxal ko fa baa mu saxal fa ñuy jàng alxuraan ñoo xam ne bu ngoonee dañuy taxaw di yëkkati xasaayit xasaayit nag di loo xam ne borom mooñ ci noppal borom xasida moo ñu noppal ci xasida Serigne Touba daa fekkoon ñëpp ku ne di karkare ki bind waaw waaye Serigne Touba rek bindkat yëpp moo ne xasidati faaxat xasaayidul kiram sama xasida yi kawe na bépp xasida boo xam ne mas na fee jaar mbaa mas ngeen koo dégg wala mas na ko def xasidati faaxat xasaayidul kiram wali taquudu abadan xayral maram maanaam xasida sëriñ bi da ko daa misaal ci njanaaw dongo yaag ka koy dégloo ka teew dongo yaag lépp nga xam ne maanaam kiy déglu ak kiy jàng noonu la ñu mel sunu borom bu demee ba taxawal ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yaroon ni mu leen daan wane xasida nga xam da daan indi sëñ Yuusu Ndaw mi daan nekk kër sëñ Masamba daan jàngal sëriñ Tuubaa ñuy wane daaj bi mu sonn ci lool ci di ko wane ba ñooñu dem a dem bay taxawal jataay yu mel nii loolu maa ngi def occasion di woo ñi nga xam ne mbirum Serigne Saliou neex na leen ngal la nañ jéem a teewe bis bii te xam ne bisub Serigne Saliou nañ ko jéem a teewe te fas ci li ñu bëgg te xam ne boo sëriñ bi ñëwoon du ci soppi toq dara du ko ci dindi dara nit ñi koy def mu yar leen lañ daan sol ba mu leen yoree moom la ñuy sol bi ñu koy def lañ daan wax moom la ñuy wax lañ daan def moom la ñuy def amuñu seen defi bopp ni ko suñu Abdou waxee xanaa ludul luñ toqi koo woon fa sëriñ ba rek xamuñu ko sax ndax bi muy dagg kër yi di ñu ko jox dafa wax ne sàllaaw de boo gisee ma bëgg ngeen nekk fii dend yéen ñëpp ku ci ne am na kër bàyyi amum pénc waaye damaa xam gu ma xam ne mënatu leen a jaxasoog nit ñi te nit ñi mënatuñoo jaxasoog yéen moo tax ma bëgg ngeen dëkk waaw ndax kuy jàng alxuraan bët bu set ak kuy naan sàngara mënuñoo dend kuy toox ba ne ba soppeeku ak kuy fanaane wér dit mënuñoo ne loolu taxoon sëriñ bi fàggul leen barab yoo xam ne
loolu it dinaa ci def benn occasion leeral ko nit ñi muy baat bu ñu faral di wax ne donc ngëp Serigne Saliou dafa réussir loolu ma dimbali ñëpp ne leen Serigne Saliou ko jëkkee Serigne Saliou mii ñuy waxtaane moo jëkk réussir ci ab dongam bis ni tey ku xam Touba téeméeri kër yoo xam ne ka yoroon Touba ba ka leen yar moo leen ko jox ñuy ay donga te doomam néewu fa ku ko xam na ma ko wax man maa xam nag junniy kër ak ñetti téeméer yu tegal yoo xam ne sëñ Saliou ko joxe dongaam kenn raxu leen te benn doomu sëriñ bi néewu fa te benn doomu sëriñ bi it sëriñ bi joxu la kër daggalu la pénc ñun ñooy doomam piir kii ñuy waxtaane mooy sunub sëriñ mooy sunub sàng waaye ñun la sëriñ bi defoon ay doomam ñun la sëriñ bi defal lu nu jomb ñun léegi nag ñu wëlbatiku nag jàppe sëriñ bi ni ñu ko war a jàppee walaay ku ñu xas tooñ ñu sëñ Moussa Ka yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ci barke sëriñ bi ko sëriñ bi duyee ba mu fees muy wax di sant sëriñ bi dafa mujj teg loxo bi ci mbagg mi ne ko Moussa teggal sa loxo mu ne ko sa leer gii moo ma tex-texaan saa xel mi dem ba poroxaan ma naan ba man di coroxaan looloonu dal ku coroxaan sëqat li ñuy wax nii du tayif dañoo fees ci sëriñ bi rek di ko buuj pot sax boo ko defoon fii boo ci sotteem ndax bu feesee tuuru jërë ngeen jëf barkalla maa ngi bég léegi di jot hors antenne wooteem Alaaji Samba Diaw coordinateur daayira Ndakaaru mi ngi bég jotaay bég ndongo tarbiya xam nga moom daa bëgg wàllu taalibe ba nga xam ne bu gisee rek xolam day daal di sedd te loolu mooy dëgg xam nga am kilifa mooy lam solo boo ko amee am nga solo boo ko amul ko ñàkk solo nga ku wéeruwul nag yomb a jaaxal Alaaji Alaaji Ndiaye Diouf ci yow laay ñu ngi lay siyaare waat baax a baax di bëggaat lool kilifa yi nga xam ni macha Allah fi ne mi ngi mel ne maa ngi lekk dem dama ciy noos jotaay yi ndax lii may jaxasoo gi yéen afam lu ma yokk man waaw ma ngoog bu ko defee kon comme pour sof ci li nga xam ne sëñ Daam moom la wax rek ci wàllu kilifa dafa doon lu am solo man comme ñoom fi ñuy waxee nii dafa am solo pour lu ñuy wax nag damay bëgg di ko indil kislaay maanaam ci wàllu diine ndax dama bëgg di ñu xam ni maanaam saa buñ tuddee Sëñ Tuubaa su tudd maanaam nañ xam ni l'islam lañ tudd maanaam tudduñ loo xam ni lu personnel la loo xam ni ñenn rek ñoo ko jegoo ñeneen ñi ci des maanaam sëriñ bi ci boppam moom maanaam damaa jàpp ni moom kenn la koo xam ni kilifa la ñeel mbooleem umma l'islam maanaam weesu na yoonu murid moo tax fi ñuy gis nga même loolu ngeen di maanaam leeral noonu jëmmi loolu ci boppam muy wàllu kilifa l'islam moo ko yàgg a digal ndax nit ki ci boppam maanaam kilifaam gi njëkk muy yàlla suñu borom nga xam ne maanaam moom moo war a doon kilifaam bi nga xam ne mooy buuram bi ko sàkk kooku la war a njëkk a nangul maanaam xam nga bu ñuy wax ñàkk kilifa maanaam nit ki ci boppam saa bu nangulul yàlla mi nga xam ne mooy kilifa yi maanaam mënut a nangul kenn moom suñu borom moomu nag nga xam ni moom moo wax ni atiihullaaha wa atiihu rasula dëgg la kooku nag ci boppam moom la jaam bi njëkk a war a jàppee kilifa keneen koy amaat kilifa yi moom suñu borom moom moo la koy joxoñ waaye bi mu waxee atiihullaaha wa atiihu rasula wa ulil lamri minkum moom la ca teg wa ulil lamri googu nag mooy Serigne Touba mooy Serigne Saliou mooy Serigne Cheikh mi bu ko defee nag maanaam léegi jëmmi kilifa googu ci boppam nag nga xam ne moom la ñu war a topp sëñ Daam léegi junj na ko maanaam kilifa dafa am lu ko war ci maanaam ci ka nga xam ne moom la yilif waaye ki nga xam ne moom lañ yilif tamit dafa am lu ko war ci kilifaam loolu nag saa boo xamee ni maanaam kenn ci ñoom ñaar bàyyi na la waroon rek mooy la Cheikh Rafal waxoon ma déggoon ko ci waxi sëñ Saliou Sow rahimahullah yàlla na ko yàlla yërëm mu waxoon ni maanaam sëñ Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ni maanaam jamono joo xam ni Sëriñ Tuubaa nekku fa Cheikh Rafal nekku fa ndaw togg gumba ak gaana mu ni ndax gumba gi dana am loxo yum jàppee waaye du am bët yu mu mën a gisee gaana gi du jàpp moom dana am bët yu mu mën a gisee waaye du am loxo yu mu mën a jàppee loolu nag mu misaal ko ci koo xam ni maanaam gumba gi mooy ki nga xam ni xëy na am na pësteef ngir liggéeyal Serigne Touba am na pësteef ngir def lu baax mais dalu ci mooy maanaam dalut ci Serigne boo xam ne bu mat Serigne la kon kooku dafa gumba mooy ba muy tànn gumba na ba gisut maanaam Serigne soo xam ne moom la war a tànn moom la Cheikh Rafal jublu woon a wax gaana gi it mooy ki nga xam ne am na Serigne bu mat Serigne waaye moom amut pas-pasu liggéey kon ni mu waree maanaam mooy amut pas-pasu topp ndigal bàyyi tere te loolu ci boppam tamit ba tey dafa bokk ci yi nga xam ni mooy fondation l'islam mooy ki war a digle day digle waaye ki war a jëfit day jëf suñu borom dafa wax ci alquran ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ci kañ taamuruuna bil mahrufi wa tanhawna anil munkar
moo waxaat ne wal muminuuna wal muminaati baaduhum awliyaau baadin yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar kon maanaam jëmmi ñun xeet wi nga xam ne moom lañ doon suñu borom seppi ñu ci biir xeet yi ñu gën ci ngir ni suñu yonant moo gën ci yonant yi balaa moo dëgg loolu nee na il faut ñuy digle lu baax di tere lu bon saa bu digle lu baax tere lu bon jeexee rek maanaam day mel ni gëneel googu maanaam day daal di tuxu kon maanaam nit ki ci boppam maanaam muy ki nga xam ne mooy kilifa gi te mu doon ay étape nag muy kilifa diine bi kilifa àdduna bi waaye kilifa gi nga xam ne moom moo yilif këram ñett ñooñu ñëpp kenn ku ne dafa am lu la maanaam responsabilité boo xam ne moo la war ci sa njaboot bu dee ki nga xam ne moom mooy kilifa l'islam bi kilifa àdduna bi nga xam ne moom mooy état kooku moom lépp loo xam ne lu ñuy tere la te doole war koo tere kooku waru koo seetaan boo gisee ñun suñu société xaw a yàqu mooy suñu état yi ci boppam li ma waxoon ne suñu borom mooy kilifa gu njëkk gi ñoom dañ koo defut kilifa gu njëkk maanaam ñoom kañ def kilifa gu njëkk mooy France maanaam mooy ñi ñuy wax maanaam autorité yi maanaam li ñu colonisé daal colonial ñoom ñooy seen kilifa yu njëkk suñu colonisation waaw moo tax maanaam ñoom lépp lu ñuy garaawal nga xam ne maanaam dañuy jàppee ni dëli la il faut ñu gëstu ko foofu ba xam ñooñ jàppee nañ ko dëli buñ ko jàppee dëli ñu doog koo jàppee dëli buñ ko jàppee wu dëli nag même bu ko suñu borom jàppee dëli ñoom jàppuñ ni loolu dëli la te loolu nag maanaam bokk na ci li ñu gën a tardeel dama la ciy jox misaal xam nga tey jii état moo war lépp loo xam ne lu ñuy def ci dëkk bi la te muy loolu suñu borom tere du man du suñu ab du kenn ci kilifa diine yi ñoom ñoo ko war a def ndax yenn saa yi nga dégg sax ñenn ci tale yi génn naan na kilifa diine yi wax kilifa diine yi ñu ngi wax waaye dafa am loo xam ne wax mënu koo defar tey jii ki nga xam dafa ubbi baaram di jaay sàngara ay julit di fa dugg di naan sàngara ay xale yu ndaw ñu leen di jël di leen jaay loo yoo xam yu bon loolu sëriñ kilifa yi bu ñu waxoon fii ba suba loolu du deñ kon loolu état moo ci war a moom moo ci war a addu ñi nga xam ne tey jii dañ leen a légaliser ngir bu guddi jotee ñu taxaw fii ci VDN bi maanaam di jaay seen bopp te doon ay doomi julit très important kan moo ko décider est-ce que kilifa diine yi mën nañ ci dara bu ñu waxoon ba sonn loolu mënuñ ci dara kon état li nga xam ne moom moo ko war ci maanaam kilifteef maanaam ci digleeg tere ci mbir ci maanaam ci ñi nga xam ne mooy peuple am mooy saa buy digle wala muy tere war naa dellu ci sunu borom ci la muy digleeg la muy tere ñàkk gi ñu ci ñàkk a dellu nag moom moo indi loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni maanaam bu nit di defee lu bon na ngeen ko dindi seen loxo boo leen ko mënul ngeen dindi ko ci wax boo leen ko mënul nekk maanaam ngeen fas ko ci seen xol kon dindi ci loxo moom ak état rek moom moo ko mën saa bu ci noppee nag def te moom la def mooy saa bu ne li ñu war a dindi ci loxo da koy bàyyi bu ko defee bu boobaa nag individu yi nga xam ñoo koy bëgg a dindi bu boobaa maanaam yonent bi wala boog yàlla suñu borom tegu leen ko ndax digle tere dafa am ay charte yoo xam ne bu dajewut ci yow la ngay digle wala la ngay tere maanaam bu boobaa sax day mujj xaraam tey jii man mii ñi kenn dina infiltré waaw sañu maa dem tey jii ci benn baar wala ci benn kii ne dañ koy tëj xam nga loolu boo ko defoon tey jii fitna day gën a maanaam dugg te al fitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha kon loolu moom mooy kilifa gi nga xam ne moo war état ci li nga xam ne mooy njabootam defu ko nag li mu ko deful nag moo tax lii lépp yu ci baree bari col yu bon yeeg jikko yu ñaaw yeeg ñi nga xam dañuy photo yu bon di ko dugal ci biir Facebook beeg di wane seen bopp yooyu yëpp bu ci état taxawoon nam ca war a taxawee ndax am na dëkk yoo xam ne ñemewuñ ko faa def ñaareel bi nag mooy kilifa diine ci ki nga xam ne mooy taalibeem kooku it ba tey am na benn kilifteef boo xam ni moom war na ko ci taalibeem nga xam ne saa bu ko bàyyee rek responsabilité bi ci moom lay delluwaat mooy sa taalibe ci boppam saa boo xamee dafa jébbalu ci yow sëriñ bi bu mag bi nga xam ne moom moo tax taalibe bi jox la boppam dafa am lu mu teg ne mooy sàtti taalibe sifaatu sadiqil muridi maanaam bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar bu ci njëkk as sidqu fi mahabbati cheikh abad moom li wér te wóor moom bari na taalibe yoo xam ne bëgg nañ seen sëriñ waaye bi ci topp nag mooy summam tisaalu amrihi xaysu warat kon comme yow sa taalibe bi ñëw na jébbal la boppam dafa am lu war ci yow ci digle tere te saa boo ko deful rek wala jéemoo koo gëstu bay xam ci lim nekk maanaam nga bu dee lu baax la nga gën ko cee soññ gën ko cee maanaam gën ko cee wax mu góorgóorlu ci bu dee lu bon it nga génne ko ci loolu saa boo ko deful rek da ngay daal di wàcc li nga xam ne moom nga war a def ab taalibe warta ñëw ci sëriñam jël addiye jox ko yor jaaray nopp maanaam takk jaaray nopp wala mu takk ceen yow sëriñ bi nga xam ne yow la jébbal boppam ci sa digganteeg boroomam nga jël addiye ji ba pare te waxoo ko mu tekki jaaray noppam te waxoo ko mu maanaam mu dindi ceen gi boo amee taalibe mu yor alal war ngay xam ba xam maanaam mi ngi génne asakaam déet war nga koy maanaam war ngay fexe di ko laaj ba xam moom mi nga xam diineem
fatiha bi nga xam ne ñu baree bare mokkaluñ ko war ngaa gëstu mu tari ko ci sawet ba xam ne moom mokkal na fatiha ba wala déet saa bu ne nga koy digal di julli te saa bu ñëwee nga yeesal ko ndax digal loolu mu ngi ci dama lay wax li nga xam ne maanaam moom la Serigne Touba moom la fi nekkee woon ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy ay njabootam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nar a topp ci tànkam noonu lañ nekkee kon ab taalibe warta ñëw ci sëriñam jox ko addiya mu jël dugal ci poosam ba pare mu xool ko ci catuwee ba ci suuf xam ne lii du colinu l'islam am na lu baree bari lu muy def loo xam ne l'islam da koy tari nga nopp ci loolu maanaam waru ci benn kii léegi nag mu des nag léegi nag maanaam loolu bu ko defut parce que xam nga léegi maanaam gis nga ñàkk a digleeg ñàkk a tere bari na musiba yoo xam ni suñu borom wàcc na ko ci société seetaan gu nit ñi seetaan yu bon yi moom moo koy waral suñu borom mi ngi koy wax ci alquran ne lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani daawuda wa isa bni maryama dhalika bima asaw wa kaanu yahtadun kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu la biisa ma kaanu yafaluun nee na moom suñu borom mooy nettali ci alquran ne banu israil suñu borom rëbb na leen te rëbb gëm leen rëbb yàgg na koo jaarale ci ay kilifa maanaam mooy yonant yi fi jur mooy xalaa lisaani daawuda wa isa bni maryama maanaam ñoom dañoo bari woon ay yonant yu fa daan ñëw waaye day mel ni yonant bu fa jaar rek suñu borom dana wax yu yonant boobu pour xamal leen ni waa banu israil suñu borom dana leen rëbb waaye rëbb suñu borom googu bokk na ci la tax suñu borom nar leen a rëbb nee na kaanoo laa yatanaahuuna an munkarin faxaluhu maanaam dañoo nekkoon société boo xam ni bu nit di def lu bon kenn du ne ko bàyyi bu nit di def lu bon maanaam kenn du ne ko bàyyi looloo tax moo tax suñu borom nee na da leen a rëbb ba yemut ci di leen rëbb waaye képp koo xam ni maanaam jaar na fa di yonant da leen yónnee ni ñooñu kat rëbb naa leen te maanaam sama mbugal mi ngi ñëw ci seen kaw kon maanaam digle ak tere maanaam moo war ci kilifa bi ak taalibeem très bien mu des nag ki nga xam ne wala ko waaw maanaam mu des ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne nag léegi mooy kilifteef bi ci këram muy waajur wi tamit ci këram dafa am lu ko war ci doomam très bien maanaam xam nga sa doom mënoo koo yar maanaam mënoo koo jur di ko jox muy lekk di ko jox muy naan te naan mënulu ma ko dara ba noppi nga ni mënulu ma ko dara sa soxna mënoo ko yor sa biir kër te naan mënulu ma ko dara yu ci bari gis nga ni nga maanaam kilifa gi li ko war ci doomam ak ci soxnaam ci wàllu lépp loo xam ne lu ñu war a dindi la mu dindi ko gis nga ni ngay kaasee xorom su ëpp ci bu soxna si toggee wala ngay kaas ceeb bu sa xaraan wala añ boo xam ne dafa naañ noonu nga koy kaasee noonu nga war a kaasee bu ñu waree julli ji xëy julli ji te julli jiwuñ noonu nga war a kaasee col gu bon gi nekkee ci biir kër gi te gis nga ñoo xam ne dañuy wax ne ay kilifa lañu waaye lu bon la ñuy sol ñoom ñoo koy jënd ñooy jënd greffage ñooy jënd diw yi nga xam ne ay xeesal te suñu borom tere ko bu ñuy julli benn duñ julli wala bu seen njaboot gi góorgóorlu woon sax ba bokk ci daayira ba di leen tàmbalee sopp ñu tàmbali maam di leen móodu di leen wan ni yéen da ngeen maam bu dee jigéen joo xam day muuru nga naan boo yeexee da nga ma te yooyu yëpp mi ngi am parce que kilifa du caagi ni jur nit rek xam nga nit ki jur ko rek du taxul nga nekk kilifaam dafa am yoo xam ne moo war ci moom ndax nit ki boo ko juree jox ko mu lekk ak jox ko mu naan mooy li gën a néew ci li la war ci moom dafa am loo xam ne moo weesu ndax xar sax wala bëy boo ko yoroon sa biir kër da nga ko jox mu nekk da nga ko jox mu naan wala mu dee kon boo demee ba xar yeeg bëy yi ni ngi leen maanaam ni ngi leen di def moom ngay def sa maanaam say njaboot mooy kon da ngaa bëgg ñu yem ak ñoom te saa bu ñu yem ak ñoom rek maanaam daal leen yées ndax in huwa illaa kalan'aami bal huwa adall tubarkalla alaaji te garaw nga xam nga yaa ngi tuddi colonisation am na benn journal bu titré tey recolonisation parce que boo koy seet entreprise yi ne ci réew meeg man waxuma sax pour ne sama yoon néew ci loolu yàgg na fi ak benn premier ministre bi ñëwoon fan yi ganu Sénégal la qui a prôné l'homosexualité maanaam pour ñu daganal ko parce que coopération bu yàgg koy def dañ naan koo ëmb sànqalam ëmb kersaam fene mi ngi ñëw di ñu imposer nañu dagalal góor jigéen daal c'est un grand pays d'Amérique du Nord premier ministre am naa sax demagul lekk na suñu ceebu ji ñu bërki démb xëy na demagul fii ak suba lay dem mais Cheikh Mbacké damaa bëgg nga sof foofu rek ci ba tey foofu gars yi génn di ko defee 15 minutes des nag ñu ñëw ci événement bi waaw jërëjëf sëñ Thioune comme ni ko sëñ Alaaji waxee mooy ginnaaw bi nga xamee ni moom leeral na kilifteef bi nga xam ni moom moo war ci nit ki nga xam ne jiite na dara léegi ñun ñi nga xam ne ñoo génne ci daara Sëñ Saliou lan mooy suñu responsabilité ci liñ jëlee ci daara bi nan lañ ko war a joxaate nit ñi ci lañ nekk ni waxtu ne ñoo ngi fexe ba di organiser wu di nosu ba nga xam ne liñ jëlee ci Sëñ Saliou nekkul dañ naan dañ koy xumtoo wala dañ koy téye nan la ñuy fexee ba bëggloo ko nit ñi xërtal leen ci pour wan leen ni Sëriñ Saliou ci nii la jaare woon pour jëriñ aw askanam ndax kenn ku ne ku bokkul sax ci yoon wi xam nga ni Sëriñ Saliou jëriñ na askanam loolu moom kenn du ko lam naa mais
lu mel ni tey jii bis bi nga xamante ñoo ngi koy taxawal ngir di ci fàttaliku Serigne Saliou di ko ci ñaanal fàttaliku bi nekkul ci bis bi képp rek ci lañ yem bu weer wi teroo waxtu wu ne kenn ku ne sa diggante ak Serigne bi yaa ngi koy jaayante ba lépp lu ci war ci wàllum njàng ci wàllu lépp loo xam ne war na sa diggante ak Serigne bi yaa ngi koy def waaye nag ñu sàkk benn dimanche boo xam ne dañ fay daje ngir wanewaat fa li nga xam ne moom la Serigne bi defoon ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci liggéeyu Serigne Touba bi lu ci mel ni xasida yi lu ci mel ni gën a wanewaat jikkoy donga mooy lan donga lan mooy ab donga donga nag dafa am ay melokaan yoo xam ni moom la war di doxee ci biir société bi mooy képp ku mu jëflanteel wan la jikko joo xam ne mooy jikko ji gën képp koo xam ne toog na ak yow walla la jikko joo xam ne mooy jikko ji gën te it danañu fexe ba incha allahu rabbi képp ku fa ñëw séance yi ñuy def wala comme ni nga xam ne moom lañ ko tàmbalee fii nii ci Lamp Fall mooy di fexe di wane li nga xam ne moom la Serigne Saliou daan yaree comme lu mel ni di développer thème bi nga xam ne mooy wàllu responsable di ko def lii yëpp li ñu ci jublu mooy ngir informer nit ñi ne Serigne Saliou ci lu mel ni laan yaree ba noppi renvoyer leen tamit ci bis bi nga xam ne moom la ñu def renvoyer leen ci bis bi ak renvoyer leen ci foo xam ne buñ fa delloo danañ fa gis jumtukaay yu war a tax heure bu ñu gagee ci situation yu mel nii mën a delluwaat ci yarub Serigne Saliou lu mel ni bis bi benn la ci lu mel ni buñ duggee ci suñu page internet yi danañ fa fekk ay jumtukaay yoo xam ni waxtu ne danañ leen wan ni Serigne Saliou de nii la daan defee bu situation taxaw nag benn rek ci benn film boo xam ne ñu ngi koy tourné actuellement bande annonce bi génn na ci wane ci wàllu responsabilité Serigne Saliou mooy Serigne Saliou thème bi mooy Serigne Saliou Mbacké di wéy di des doon royukaay ci doonay l'islam moom mooy thème documentaire bi léegi nag nan la ñu fexee ba réaliser loolu danañ wane tey jii ñaar yi nga xam ne moo am ci àdduna muy diine ak mbirum àdduna léegi ñun diine ñoom nee nañu ñun fii nga xam ni fa la ñu jaarale ba tey jox ñu tey li ñu yor mooy li gën ñu dem fekk ñi nga xam ne dañoo jàng ci wàllu àdduna bi ci nasaraan si ñoom ñu wan ne ñun de ñi ñuy topp sax ñoom xamuñ ñoom fu ñu jëm ba ñun ñu leen di topp am na si ñoo xam ne seen biir classe yi ñuy jàngale la ñu waxee ni samay élèves sax dama leen di wax ni képp koo xam ni yaa ngi ñëw di jàng si ci man te lii ngay jàng nii nga bëgg si wut liggéey dama naan la bàyyil nga dem te xam ni li ngay jàng mun laa may liggéey ma posé ko question ne ko mu ne ma ñoom dama leen di wax ni bu ñu jàng ngir xam-xam wala pour liggéey nañu jàng ngir lijaasa yi ñu am ma ne ko ñoom bu dee ñoom dañoo jàng ngir am xam-xam ngir am lijaasa te actuellement amuñu ñoom ci ay espace yoo xam ni mën nañ faa utiliser xam-xam boobu wala lijaasa boobu kon responsabilité kan la responsabilité état la c'est-à-dire que bu dee nit ki yow yaa ngi jàng ngir ay këyit wala ngir xam-xam bi ñu lay jox boo noppee amoo foo ko mën a exploiter amul sens léegi kon lan mooy li am sens kon jàng mi am sens mooy lan jàng diine ñu jàngal la toqi sa yaram ba nga xam ne fépp foo mën a dem espace bu tuuti boo fekk bu ne di nga ko mën a utiliser pour mën koo def dara valoriser ko loolu mooy njariñu yaru Serigne Saliou Mbacké te loolu lañ gën a mën a bëgg a valoriser fii ak ñuy jëm ci bis ba incha allahu rabbi képp ku ñu topp ci suñuy chaîne YouTube suñuy chaîne Facebook te it suñuy groupe yi nga xam ne ñoo ngi koy am danañ la wan ni Serigne Saliou nii la daan yaree nii la daan toqi nit pour nit ki mën a doon nit ndax nit mën na judd yor ay tànk yor lépp waaye nit lii tax mu doon nit mooy dañ koy defar ba def ko nit dëgg la waay tubarkalla macha allah ñii day jaar nañ ca daara yi sëñ Saliou yi xam nga léegi nañu dugg ci sëñ Abdou Ndiaye ci bis bi ñu dégg mooy le 1er mars ñu koy waajal muy bisu xasida alxuraan fàttali ko julli yu sell yooyu ak ndigal yam daan joxe nga sëñ Saliou boo ko mosaan xool nga xam ne kii référence la boo xam ni ku xool ci moom yërmande gi rek mosaan toog ba si yàgg rongo ñuy wadd wax lu tax mu jooy waaye daan wax ni ñaanal leen ma yàlla sans borom mu jéggal ma màggal Tuubaa laa gis télé yëpp def ko en direct ak ñu jógoon ci bitim réew mais xam nga loolu ku gis ku mel ni ku toll noonu am lu man te mu war na de kii moom amul bàkkaar te ci li yàlla seen rëccal ne loolu c'est à saluer donc bis bi le 1er mars la nun nag day bis boo xam ni dafa nu soutien yàlla waa nunu ñëw ne kenn nangam ak nangam bis ba daal jëwriñ yaa nga fa ñun ñëpp ña nga fa ña fa daan ñëw di fi seen teraanga ngir yàlla ku ñëw fekk na fa ndax jànkatu xasida nga fay fekk ñuy durus ak lim ya ak alxuraan ya lu ci waay di defi nag Serigne Saliou moo day fay jël sax ñu lay sant ndax am na ci ñoo xam ne bonne volonté yoo xam ni wóor ma fii laa ni ma bis ba ku cay dem koy laajte ma jox numéro Abdou Ndiaye maa numéro Fallou Ndiaye ci SMS Abdou ñu bis bi nag ci diir yi mujj yi lan mañ seen programme ci bis boobu le 1er mars ca Colobane ma ne la ma ci dàqal bokk na ci li jotaam ci jotaay bi mooy jëlee naa ci fàttaliku yëgaat sëriñ bi est-ce que jaabir bi mu nekkee Madinatu Munawwara ginnaaw bi fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jógee nee na damaa dégg ñu ni daa am ku déggoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ab hadis te mu nga saam diggante boobu loo ci mën a dégg boo koy dox di nga jël avion
nee na ndax hadis boobu ñu ni moo ko déggee ci yonente bi dëgg la ak du dëgg moo tax ma jënd gëléem ngir dem vérifier loolu ba xam dëgg la am déet buñ toogee sëñ daam toog di nettali sëñ bi xam alaaji toog di nettali ñu digale woon ay tool mu jàng xam-xam ba bu doo waxee nii bëgg sëriñ bee tax da nga yaakaar ni xamul dara daa mel ni li ma ciy yëgee barki sëriñ Saliou moo ma dàqal lu bari buñ dëgmalee bis boobu nga xam ni di nga ci gis loo xam ni dana mel ni keroog ba Bilal jógee ca frontière ba ñëwaat noddu ginnaaw yonente mi alayhi salaatu salaam benn yoon la noddu ko aggut ndax bu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah yëkkati ko jigéen ñam ñëpp ay jooy ngir fàttali ko moom ak sëriñ bi buñ defee benn bis boo xam ne di nga ci gis ñi la jàngal liggéey gis ci ñi la jàngal alxuraan gis ci ñi nga duggandool néegu góor fàttali ko yoo xam ne moo dàq adduna bi ci biir loolu képp bu amoon bu ñaanee loolu dal ñun man sama bàyyi dani ma damay xëy di ko nuyu mu ni ma mi ngi fi sëñ Ousseynou Ndiaye daaru ci benn dani ma loo ma mën a defal te doo dem ca tool sëñ ba boo ma nuyoo du ma saf barki sëñ Tuubaa dani ma boo ma doon jox àddina ak li ci biir gi te sëñ Seex la muy woote doo ca dem doo ma saf kon te sëñ Saliou bi mu may yeewi dani ma boo demee sa bàyyi lu mu la digal def ko lu mu la tere ba ko bu dul woon li topp gi ñu war a topp sëriñ topp sama ndigal waajur yóbbee na ma fokk dinañ ko topp ñaareel bi dani ma ñaar yi di maa ngi la koy dénk mooy ku la ñaan yaakaar na la boo ko mayut tas nga yaakaaram boo amee rikk na nga ko defal waaye maa ngay maytandiku loo ñaan ndax koo ñaan toroxlu nga ko man du ma dem ci kenn di ko ñaan mukk tudd na ko nee na sëriñ bi moo ñu may kër moo ma mos a may kër ci àdduna kër gudut googu dama koo jënd samay may nañ ku ne rak gox yi ma nekk ak fu ne nag waaye sëñ Saliou mos a yëkkati kër jox ma ñu ni déedéet waay mu jox la soxna ni damay ñeewantu ngeen jóge ci daara ji toll nii ngeen toll di dajale lu ngeen di ngorowoo ñu ni déeta waaye mu amoon pas-pasub tabax kër googee waaw kooku damaa yaakaaroon sax moom bu bàyyi woon benn pàkk bu mu wóor ni pàkk bii rek la nekkoon lu ma mën ci kar sama bakkan ba pàkk ba du raaf dinaa ko def yii ñuy def yëpp na am dëgg la ñaan li ci jiitu ci bis bi ñaan la ñaan nag sëriñ bi daan wax naan donte diggewuñ ci dara ak jaamu la ndax ki la digal julli digal la woor moo ni digal ni ñaan leen ma te yàlla lu mu digle farata la oddoon yi la wax ñaan leen ma la dàq nag mooy da cee digge guyu ne la boo ñaanee naa la may li nga tànn mbaa man mi la gën a bëggal sama bopp ma jox la lu gën li nga tànn waaye moom du tasuk ñaan xëy nañ juumteeg ñenn ñi dañuy jàpp ni sëriñ bi jërte ñaanal yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na iblis day yàqal nit ci ñaar nit day faatu ñu ne ko baax la woon jërte ñaanal mu nga àjjana lépp bëgg rek ay toyaabaam dagg wala ku bon la faatu ñu ni ko comme def nañ ko baram nanga waaye wala nanga may kilifaan di nga dem na àjjana ku bon ñun dañoo gis ni lu waaye am ci baax boo ko ñaanalee mu gën a baax lu waaye def ci njuum itam boo ñaanalee yàlla jégal ko mën na ko jégal moo tax ñu ne kon bis bii ñuy def sëriñ bi taamoo woon na lu mel ni rajab ak muharram sëñ Seex mi day bañ ko njëkkee wax dana bis yooyu sëñ bi taamoo woon na ko lam ca digle woon rek laay njëkk a fàttali njëlbeen gi ñaan comme ittee di ko diis sa borom beru ci néeg nam lay itteele rikk ak bu ñëpp dajee na yem ci yow bëgg àddina de am nañu ko def dañoo xamagul li ci ne waaye dafa metti ndax ku bëgg àddina doo noppalooti loola waaye jox nga ne xaw ma lu mu la sédd nga ne war naa gën a rëy moo tax xaritoo ko bëgg àddina gën a metti ku ko def doo am jàmm doo am ngërëmam doo dox moo tax kon li ñuy wax mooy dañoo li jiitu mooy comme xasida la ñuy def xasida yi nga xam ne moom lañ doon jàng sëñ Mor Ndiaye mi yore wàllu xasida yi sëñ Mut Sambo dañ leen a wax nuñ koy waajal ñu ne nañ bind xasida yi fàttali ko ci sëriñ bi lu mel ni yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madani ak yaa mukriman day fa jaaran kaana aw saara barul basir la ko sëñ bi way ba ko sëñ Abdou Lahad di gane si fu sëñ Abdou Aziz ba mu koy gane si sëñ Abdou Khadir ba mu koy gane si kilifa gu daan gane si daaj yooyu la ñuy jàng di ko teeree lool donte weeru koor a ko tax a jóg maanaam lu yéeme la ñu ne nañ koo kii te sëñ bee ñu digaloon ne nañ koy jàng di ko mokkal sëñ bee ñu ko digal jamono jàpp nit ñi bañ bari nar koo fàttaliku ñu ne nañ ko bind di ko wecceeku xiirtala nit ñi ñu koy jàng bañ koo fàtte lañ koy wecce ko ñu def ko ci bis bi ñaareel bi mooy bis yu mel noonu ñun mokkal nañu alxuraan am xam-xam macha allah mën a jàng xasida am ñu ñuy waxtaanal am ñoo xam ne nag dañuy ñëw ngir bokk ak ñun loolu day laaj barab bi nu muy taaroo day laaj ñu koy déglu ci kàddu Seex Mbàkke dina ci ñëw ak nu ñu koy tasaaroo ba ñu fi nekkul jot ci day laaj ñu am xéewalu ñuy xéewloo am yu ñuy naan aaday murit la yooyu yëpp nag ay koppare koy def
li ñuy kon suñ xuttatul amal li ñuy njëkk a laaj mooy nuñ koy defee moo tax ñu ne comme ñun ñi ay mbooloo lañ mbooloo yi ko séq na kenn ku nekk indi 20 junni ak juróom lañ wax yaakaar naa ci dayre ñun ñu ko séq kenn ku ne joxe 10 000 bu boobaa danañ ci mën a am ndawal danañ ci mën a am café ak suukar baas yi tamit la ëpp ñun ñëpp suñ biir la koy jógee ci lay bokk ñu muy programme boo xam ne buñ ko xëyee noonu di jàng alxuraan ñiy yëkkati di yëkkati buñ demee ba añ ba noppi rek ñu woon ak ki ñuy ubbi ci mbirum sëñ bi nii buñ noppee jàngaat ba bu tàkkusaan weesoo tuuti rek ñu daal di ñaan waaye nag mbir moom ku bañ ku la yab da ngay bàyyi xel lu bari da ngay jàng bu dee jàng la laaj da ngay liggéey bu dee liggéey la laaj bu dee da ngaa war a yembal dara nga joxe loolu noonu rek lañ koy defee bu ko defee nag bis boobu ñu ngi koy def ci weeru rajab dañ koy def toujours bu weeru rajab lañ koy tàmbalee dibeer jooju lañ koy yendoo fii ci caserne Samba Diéry Diallo sëñ Samba Diaw mi nga wax ñu ngi koy nuyu di ko yóbbante nuyoo ci alaaji mbàkk yu feek ñëpp nga xam ne liggéey bii daal wax naa ko waxaat ko ni amul jenn daraja juñ cey wane judul daraja yi sëriñ bi dañoo bëgg itam koo xam ne sëñ bi la ñor na nga ñëw ànd ak ñoom képp koo xam ne ñorul la tamit loo nekk ñu xam ne yàlla bind noonu àdduna ñëpp mënuñoo ànd loolu rek moo waral jataay bi téere yooyu tamit ñu ngi koy tas bëgg ñëpp wecceeku ci li nga xam ne moom la ñuy kii tamit dibéer bii ñi ngi am daje fii ci Colobane kër sëñ Touba gi ñu koy defee caserne Samba Diéry Diallo bi am nañ fa daje bu 11h jotee daje boobu dara waralu ko rek lu dul ñun ñu yembal lañ war a def ci baas lañ war a def ci rajo lañ war a def ci ceeb binduñu kenn leetar nag képp gisub leetar wala ñu ne sëñ ab doo ko fi yable wala man moom kenn duma gis ci ñooñu fenn ndax damaa gëm ni maa leen tane man kiifu ma marliwu ma rafliwu ma am na ay soxna samay soxna fit naa luñ ma sama baay sax bi may tabax kër maanaam moom la ci ëpp moo ma ko jox ci xaalis moom ak samay rak léegi nag loolu bu yàlla defee daanaka te loolu dara man de kër sëñ Saliou ma ko may sama baay nag wa nee na ma am na kër goo xam ne naa la ko may keneen musuma koo may moo ma jox sëriñ bi maanaam amut ku ma mën a santaas ni ma war naa nangam la borom xam-xam boo xam ne sa astafa turbal ardi kay laa yuralu alayya mina tawlim ri in mutatawilu xiif bay lekk suuf sax moo ma gën a nit jox la naan la budul woon mën a nangam kenn ku ko mën ko sëñ Saliou xam naa kenn ko day jël 1 minute tax gaa ñaa ngi may si yàlla temps bi jot na sëñ dëgg ne ko ma ñu tuuti rek waaw 1 minute dana wax wuy ma benn kii bi ñuy joxe rek muy 77 143 77 143 21 21 ko numéro Fallou Diaye ndax dañ ne boo gisee àdduna ba mu doonee àdduna ba léegi jaxasoo amu ci benn buur a koy doxal 77 143 waaw lépp lu ñaari xalaat Cheikh rek ñi daal jaar foofu xam ngeen foofu ni ku fa dugg rek man nga am ngërëmat sëñ Cheikh Amadou mu sëñ Saliou yow sëñ daam 1 minute sa gaañaa ngi fëgg de 1 minute juróom laay alhamdulilahi rabbil alamin waaw alhamdulilahi rabbil sëriñ alamin Saliou bu baax ci jataayu xasida bii ñu ma limaale te xasida day neexut a wax sax nit ñi waaye ma di ci occasion tuuti rek di ko dimbalee ñi may dégg ñu ne leen jataayu xasida la ñuy def kër sëñ Touba Colobane fii caserne Samba Diéry Diallo may dimbali nit ñi ku dégg loolu ngal la koo mën a doon ak loo mën a liggéey ak lu mu sew ak la nga ci am lu mu tuut bu doon fukki dërëmi ndox la sax fexeel ba def ko ci xasida sëriñ Touba da daana wax ne xasida fi ñu koy jànge ndox mi ñuy wër di ko jàng amut lu mun ndox ma ñi doon jàng xasida ndox mi ñu tiim loolu wooteelu ma ko waa daayira bi wooteelu ma ko kenn ndax jataay bii liñ koy defare borom jataay bi defar na ko ba noppi dara ñàkk fi waaye bëgg naa ndóol jóge fi ak jafe-jafe jóge ak jaaxle ak ñu lay liggéey loolu lu métti nga di ci am tuuti ku bañ loola del def ci liggéey Serigne Touba ku ci def tuuti di am lu bari te dootoo sonn yow 1 minute Alaaji ba soog a ñëw ci Mbàkke 1 minute muy dee jaga 2 minutes rek may ma 2 minutes waaw xanaa liñ ci kii rek moom mooy comme loolu ñu doon wax rek ak sant suma jëwriñ yi seen taxawaay di ñaanal yàlla suñu borom yàlla yàggal leen fi bu baax a baax te yàggal fi sëñ Cheikh waaw li ñu doon wax rek mooy comme yooyu ñu doon wax ci wàllu kilifteef Serigne Saliou ci boppam moom maanaam moom li ma doon wax ci loolu la nekk moom loolu la nekkoon ak donga yi mooy saa bu waree digle day digle saa bu waree tere maanaam tere ndax it maanaam kilifa lu mu baax te ka nga topp maanaam na nga ko war a toppee topp ko mën naa indiwaat ba tey erreur kon ci la ma doon wax mooy gumba ak gaadaga moo tax moom daan na wax ni dee leen topp ndigal te bañ a topp xel ndax topp ndigal dafa mel ni lëndëmu
fajar topp xel nag dafa mel ni lëndëmuk timis xam nga tey ji yenn saa yi sëriñ bi digle dara ngay am loo ci xalaat sa xel te loolu sax ba tey bokkut ci maanaam sifaatu saadixil murid bu ko defee mooy salabul ixtiyaar mooy di ci am looy tànn loolu nag sa xel dong la looloo taxoon maanaam mu doon artu nit ki ci bu ndigal jugee rek maanaam mu topp ndigal la te bañ a topp xelam ndax tey lépp lu ñuy def te muy lu baax nañ fexe ba loolu maanaam lu mu baax nañ xam ni buñ ko teg ci kaw ndigal ndax fi mu toll nii li nga tànnal sa bopp moo xam daayira la moo xam lu mën a doon di ko defal sa bopp bokkut ak li nga xam ne sëriñ bi daf koo digle maanaam ndigal yenn saa yi nga dégg nit ñi ne suñ bee ñu digal ci ndàngam fekk ñoom ñoo ko xalaat bu wax ko sëriñ bi li mu diglee maanaam digle mook faatoo yam ni la faatu di bette noonu la digal di bette moo tax saa bu ñëwee rek maanaam daal bi dafa war a daf ko war a yow Cheikh Mbacke 30 secondes nga am 30 secondes programme journée bi rek jërëjëf sëñ voilà ci laa jëm nii xanaa di ñaan sëñ Ndiaye rek mu may ñu tuuti pour ñu ginnaaw temps bi dafa xat ba mënuñu may pour ñu développer dëgg dañu bëgg defal mais ñu mayee ñu joxe tuuti rek ci programme bi nga xam ne moom la ñuy def si bis bi li ci jiitu mooy samedi bi bu ñëwee suba la comme programme yi nga xam ne ñoo ngi koy def lépp mooy film yi ñuy tourné ngir gën a wane yarub sëriñ bi plateau yi nga xam ne ñoo ngi koy def ngir gën a xeemam loolu nit ñi liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi def ci ndaw ñi li ci jiitu rek mooy samedi bi ci guddi incha allah fas yéene nañ fa def benn genre plateau boo xam ne ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñii dañoo jaar ci daara ji lu ci mel ni sëriñ Abdou Ndiaye ak sëriñ Soy bu Ndooy Ridwan lu ci mel ni ñenn ci ay ñoo xam ne naw nañ seen xam-xam ñii di jàngale université ñu nekk ay journalistes yu mag ci biir réew mi ñu jël ñaar yooyu wàllu spirituel beeg wàllu temporel bi pour ñu wane ñu ni Serigne Saliou ñoom li ñu jàng ci nasaraan si ñoom ñu génnee ko teg ko ñii li ñu jàng ci daara ñu génnee ko teg ko xool ba xam lan moo ciy nekk njariñu Sénégal pour ñu mën koo jël jariñoo ko ba nga xam ne boo lëggee képp ku gag ku ne war nga mën a jël référence ci loolu samedi bi loolu la ñuy njiital li ci topp mooy dimanche bi bu ñu jógee ci journée bi 9h ba ñuy julli tisbaar incha allahu rabbi lenn dong moo fay am muy kuréel xasida comme ni ko Serigne Dame di waxee mooy ñu taxaw di jàng xasida te duñ ko xool di ko yëkkati te yàlla rek tax boole ko ak ñu toog ci suuf toroxlu jël seen alxuraan ak seen kurus ak seen xasida di jàng ngir di ci ñaanal Serigne Saliou loolu moo fay am ba waxtu woowu ñu julli xéwalu bu ñu wëlbatikoo indi koo xam ne daf ñuy yee ci thème bi nga xam ne moom lañ jël ren ci Serigne Saliou pour mu wan ñu Serigne Saliou moom nan la doon doxee ci wàllu kilifteef buñ ca noppee it wéyalaat xasida yi ba 19h loolu lépp nag dana am lu koy laytaay bokk na ci xéewal yi moo li mel ni mënta ñàkk ay xéewal café daanaka daal lépp loo xam ne lañ xamee murit ci wàllu xéewal insha allahu rabbi lépp dana fa am ci doole Serigne Saliou li ci des it di ci woo bépp képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah woote gi nag xam nga lan la mooy fu nit toog te jàpp ni am na lu la Serigne Saliou defal ñoo ngi lay ñaan ci bis boobu nga sarax ñu ñaanal Serigne Saliou suñu borom defal ko képp waaw ñaanal Serigne Saliou képp ak njabootam gii nga xam ne ñoom la fi bàyyi ci liggéey bii ñu am kattan ak wér ba àggale yéene Serigne Saliou ak dongo yi nga xam ne ñoo ànd ak ñooñu liggéey boobu suñu borom may leen kattan te defal leen xéewal goo xam ne dañ ko mën a liggéeyal Serigne Saliou loolu la ñuy ñaan ci ñëpp te it di wax soppe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñu liggéey bi li leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga xam ñun li ñuy def mooy lan nga dugg Khelcom TV officiel Facebook wala nga dem sur YouTube dugg Khelcom TV Serigne Saliou Mbacké incha allahu rabbi lépp loo xam ne soxla nga ko ci information ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Saliou di nga ko fekk way naaka nga woote ci numéro bi 77 143 21 21 lépp loo xam ne soxla nga ko ci liggéey bi incha allahu rabbi danañ la ko wan danañ la si jaarale ci yoon yoo xam boo fa jaaree incha allahu rabbi danañ la wan liggéey bi benn bi si toppaat mooy incha allahu rabbi dimanche bi ñu jëm am nañu réunion Colobane kër Serigne Touba gi ngir lan mooy yembal mbir mi di jëm ci wàllu gépp képp koo xam ni it am nga xëymamteefu jaxasoog mbooloon ñoo ngi la fay invité 11h bu jotee boo fu ñëwee di nga fekk jëwri ni danañ la leeral liggéey bi nan lañ koy doxalee loolu daal mooy yitte ji di sant ñëpp di la sant di sant sëñ Ndiaga mi nekk ci ginnaaw sëñ Ibrahima sëñ Aliou soxna Asta Mbacké waaw ñëpp rek personnel rek cameraman yi ñoo sant waaye le premier match waaw le premier match daal ko ñëpp waajal waaw incha allah sëñ Touba ga ca Colobane kon jàkkaarloog gendarmerie ba Momar Chérif Ndiaga ak ñu nekk régie ñëpp Mohamed ci son yi tabarkàlla ñi nga jox rendez-vous ñëpp le 1er mars à 9h ci liggéey bi tàmbale ñu ñaan nag Serigne Cheikh Amadou Mbacké mu yàgg fi lool te wér na fi yàgg tey li may daalee mooy ñi nga xam ne dañuy dund xasida yi maa ngi leen di ñaan nañ ñëw mos xasida yi nga xam ni moom lañ fa yëkkati ci façon yañ ko yëkkati man danaa mos si waat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñëpp du ñaanal وزمان